ana xallu jaay yi taxaw sama ginaaw mo tekk suba ñu ngi den ak ngeen ci production mom itam ñu teweski abam juroomi fan ci keur sambakal muy delo ci fan Ibrahima Khalil Fall ci bu de mer dala ci ñew legi bu soobu yalla attention parce que kay l'an 2000 fi nako bari tax la mais il faut forouge def nank l'an 2000 forouge parce que des fois les xalé ñu xawa yakam di bul borom mañ ni mais l'an 2000 forouge il faut def nank xamna ci ñu bëre ndara lu bari tax la Khalil L'an 2000, l'an 2000, l'an 2000.